أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu am yéenay tey fàttalante laabirante ci li nga xam ne sopp nañ ku ko def ci bisub tamxarit pour mën cee am tuyaaba yu bare bari. bisu tamxarit di yowma ashura mooy fukki fan ci weeru muharram mooy première weer bi nekk ci atum jullit ñi calendrier musulman bi nga xam ne fukki fan ya mooy bu ñu reeree caree ba ci ëllëg sa loolu mooy fukki fan ci weeru muharram di bisu ashura. lii ñuy bëgga wax ci ay yu ñu sopp ku ko def ñu ngi ko jële ci téereb Sëriñ Shuaybu Mbàkke moom Cheikhul Xadim yal na yàlla yokki leeram te tas ci barkeem ci téereem boobu mu tudde Qurratul Ayn fi tamyizi ba'di faraa'idil ayn. kon ci téere booba leen jële yi ñuy bëgg a wax. Sëriñ Shuaybu nee na ci téere bi bisu fukkeelu tamxarit sopp nañ ku ko woor. kon wooru sunna yi dafa baax lool, waaye bis booba tam sopp nañ ku ko def lool, aw yiw bu bare la. nee na itam ak ku ca jokk ak mbokk. kon boo amee mbokk moo bëgg a seeti, moo waroon a seeti gëj koo seeti, wala moo waroon a woo te bëgg koo woo, bis la boo xamante ne mais sa caa profitoo jokku ci ak mbokk am ci ay tuyaaba yu bare bari. jokku mbokk rek dafa doy tuyaaba, waaye def ko ci bis ba dana nekk tuyaaba gu bare bari itam. nee na itam ak ku ca seeti ku wopp. kon ku ci xam ku feebar te seetee goo ko wala seeti woon nga ko te bëgg ko seetiwaat nga profitoo ci bis booba dem seeti mbokk moom ma feebar. wax na itam sopp nañ ca ku ci julli ñeenti ràkka bu ne mu jàng benn fatiha ak qul huwallahu ahad fukk ak juróom. kon dangay julli ñaari ràkk sëlmal, julliwaat yeneen ñaari ràkk sëlmal, muy ñeenti ràkka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex nga jàng ko fukki yoon ak juróom. nee na itam sopp nañ ku sarxe ci bis booba noonu. bisu sarxe rek dafa nekk lu baax, aw yiw bu bari la am, waaye sopp nañ ku ko def tamit ci bisu tamxarit boobu. sopp nañ itam ku ca sangu. bu ñu waxee sangu nag mooy nga sangu farata. sopp nañ itam ku ca leeweeku maanaam ku dagg ay weyam. kon bu fekkee ne say wey mi ngi gudd, dagg ay wey daa bokk ci li nga xamante ne lislaam da koy soññee lool, ndax wey daa bokk ci li nga xamante ne day dajale ay sobe. kon di leeweeku foo tollu dafa bokk ci li sallallahu alayhi wa sallam recommande julli bi di ko def, waaye surtout ci bis yu sell yu mel ne tamxarit bi. kon sopp nañ ko bu baax ku ca leeweeku nga dagg say woyi tànk, dagg say woyi loxo. sopp nañ itam ku ca raay boppub jirim bu dee ab jullit. boppub jirim bu nekkub jullit nga raay ko, maanaam nga bégal jirim booba, nga bégal ko, jox ko ay kado, bégal ko daal ci bis booba noonu. sopp nañ itam ku ca tusngalu. sopp nañ itam ku ca ziyaare boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam yi ñooy doonay yonent yi. kon di leen ziyaare ci foo tollu, di leen nemmeeku ak di leen tatagal daa bokk ci li baax, daa bokk ci ñu sopp, rawatina boo ko mënee def ci bisub ashura. sopp nañ itam ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, maanaam nga berndeel njaboot gi ci lekk ak naan. sopp nañ itam ku ca jàng qul huwallahu ahad ba mu jeex junni yoon. qul huwallahu di suratul ixlaas
nga jàng ko junni yoon. sopp nañ itam ku ca jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru nga jàng loolu juróom-ñaar fukki yoon 70 fois. sopp nañ itam ku ca jàng ñaan gi juróom-ñaari yoon. ñaan gi mooy subhaanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaga al rida wa adada al ni'ami wa zinata al arshi la malja'a wa la manja'a min allahi illa ilayhi subhaanallahi adada al shaf'i wal watri وعدد كلمات الله التامات كلها أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله wa sahbihi wa sallama tasliman. kon ñaan googu sopp nañ ci bisub tamxarit ñu jàng ko juróom-ñaari yoon. ñi nga xamante ne arab bi xëy na jàppandiwul ci ñoom def bind nañ ko nii ci français, ci lettre français, comme ça mu yomb ci ñi nga xamante ne arab bi jàppandiwul. kon lii lañ indi woon ci li ñu sopp ku ko def ci bisub tamxarit jële ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom Cheikhul Xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.